موقفا لله من كل باطل وفارق تدبيري به دفع والجلبا رديت به ربا كريما مكرما وقاني الهدى والحرب والبار والتلبى جزائي على المولى بردي ذوي الفراق ولي وجه مالا بتسخيري سلبا نويت نار ورحمة الله تعالى وبركاته ne Cheikh Ahmadoul Bachir nee na xam na ni moom kaddu yu diis lay doon ne ab dëj kat diis la baaxoo waaye nag dëj bii moom ne daa dugg ci biir xol yi ne lim lay fàttali rek mooy bis bi Serigne Saliou wàccee ab liggéey wala Cheikh Abdoulaat wala Serigne Chouaïbou wala Cheikh Abdou Khadir ne yëg-yëg bi taalibe Sëñ Tuubaa yi amoon ca booba ak naqar wi ñam ak yaakaar ju tas ji ñam ne moo amaat ci bis bii ne kon kaddu yi ne ci njiital Sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ni Cheikh Abdou Lahad tey moo fi wuutu Serigne Moustapha moom Serigne Saliou ne yal na yàlla sunu borom dolli ay leeram ne Cheikh Abdou Lahad yal na la yàlla dëbb kattan yaag say rek ne yoon wi sëriñ bi ne woon te wàccu leen ko ne yal na ngeen te yegg ba fa ngeen bëgg a yegg ngeen yegg fa ndax tokki na leen ci yar leen ci ndax moom kat ne Cheikh bi sëñ Moustapha daa ñu ko te waxtaane mbiram waaye faaw nag mu sànn ci ay seede ndax seede yi malaayka yi dañ koy bind kon ñu ngi nuyu ministre bi Balla Moussa Fafana yaa mbooleem délégation bi nga àndal di la yóbbantim nuyoo ci président de la république bi nga xam ne moo la fi yebal ak premier ministre Ousmane Sonko ak mbooleem njabootug boppam gii nag te di njabootug boppam te nga ànd ak ñoom ne bu ci tuddee doomam ji rek sëriñ Cheikh Thioro ne mën naa yóbbaale ñi ca des ñëpp ne boo limee nag da ngay fàtte waaye ñi ngi rafet lu dikk gi ndax seen warteef la waaye moom mii dey di sëñ Moustapha ku ko xam ci fullaam ak mu sëñ Moustapha bëggam sëriñ Touba ak ku dëggoom ci sëñ Touba ak yàqiinam ci sëriñ Touba ne ku jaxasoowut ak sëñ Moustapha dëgg-dëgg ne doo ko mën a xam ne da ngay jàpp ni loolu doomu aadama waru caa yegg ne ñoom ñii dey di ay rakam ba ci ay magam bari na lu ñu xam ci Serigne Touba te ci sëñ Moustapha lañ ko déggee ne daa mujj nag daa fees a fees a fees ba wax ji mënatul a génn Serigne Touba ne waxtaanu àdduna sax sëñ Moustapha du ko waxtaane ne ku ko fa wax sax ne jataay ba dana yàqu ne yaakaar naa ni dégg ngeen li mu mujj a wax nañ ma tiimale fotob Serigne Touba bi yéen ñi fi nekk ñëpp fotob Serigne Touba bi moo ma leen gënal ne loolu la mujj a wax ci làmmiñam loolu nag ne sëñ Moustapha wax ko rek yem ca ne dundam gépp da koo yemale ci Serigne Touba ne lim leen daa ñaanal dalaa wax ni li sëñ Touba bëgg nu mel ni yàlla buñ ko ëppal yàlla buñ ko weesu yàlla buñ ko génn la cay firnde it ne dana ci nettali ñaari kaddu yoo xam ni ne benn bi moom sëñ Bassirou da koo dund ne ba ca des nag sëriñ bee ko nettali ngir bëgg ngeen xam nag fi mu toll woon ne fi mu toll woon du lu yomb bi fi sëriñ Saliou jógee ne boo président Abdoulaye Wade moo fi ne yónnee ab jarbaatam Ndey Saaxo ak maître Madické Niang te ñoom ñaar ñëpp kat ñi ngi dund ne daa bëgg bu jógee sëñ Cheikh ñëw jaale si ko
boole ci ñaar fukki million ni daa bëgg ñu waxal ko ko sëñ Moustapha booba kër gi fees na del ñu ni suba la ñuy sarxal sëñ bi nee mu wax ma dikkee ni ko xaalis bi téyewaat ko sëñ Moustapha du téye xaalisum nguur la ca des nag danaa dem wax ko ko lu ma ca tontu ma waxaat leen ko nee ba ma yegsee nee fekk na kilifa yu bari sëñ bi sëñ Cheikhoum sëñ Abdou Khadir nga fa sëñ Mamour Cheikh Mourtala ma nga fa nee mu woo ko ca biir nee mu wax ko yóbbante bi mu ni ko nee ko njaal mi jëru ko jëru mu yegsi ci man bu yemee ci Alaaji Baara bu fekkee sëñ Tuubaa ko tax a ñëw bu fa yemee doy na bu ko fekkee sëñ Saaliw woo ko tax a ñëw na yem ci sëriñ Cheikhoum sëriñ Saaliw bu fa yemee doy na bu dul loolu nag bu fekkee daa ñëw ngir tas si yoonu murit man yoonu murit kenn du ko tase ci man di ko jaare ci man lii moom maa ko dund nee ba ca des itam président Abdou Diouf nekk na fi sëñ Saaliw doxale ko woon seen diggante ba mu leen di doxalee da ko ni woon du jur gi ma ko jur waaye damaa fekkoon samay kilifa doyloo ko ma doyloo ko waaye li ma koy doxalee sama digg ak yow bu ko tuddee secrétaire particulier bu ko tuddee neneen boo ko gisee daal xamal ni maa ko yónni boo ko waxee danaa ko weddiwaat muy dox ca diggante ba mujj sëñ bi wax Abdou Diouf ni ko ñetti weer yi nga daa ñëw am naa ci ngant ndax damay dem ci tool yi te amoog jot kon man ngaa bàyyi bu ma la soxlaa rek danaa la woo ba ca ay 98 99 mu am ay at yoo xam ne Abdou Diouf mënut a ñëw Touba ndax sëñ bee ko tere woon mu wax sëñ Moustapha ni ko man de maa ngi bëgg a am kersa waxal ma sëñ bi ni ko maa ngi bëgg a am kersa kat sama digg ak samay nawle président yi ndax ñi ma seq réew mi ñooy opposition yaa ngi leen di may ñuy ñëw ci sëriñ bi ku yegg sëñ bi gis la man mi jiite réew mi nag bu ma yëgloo nga gàntu ma sëñ bi ni ko kon nañ ko seetal bis ñu tànnal ko bis mu war a ñëw ne ba mu waree ñëw nag protocole yi jiitu buñ nee suba la bañ yegsee di xool ba xam fi président war a toog ak lu mu doon sëñ Moussa ni leen fii moom lu dul jàmm newu fi lu ñuy xoolit newu fi bu fekkente ni nag da ngeen noo wóoruwut nee ko na bàyyi ngan gi ñooñu xaw a jaaxle jokkoo président Abdou Diouf ni kon fekk si leen ko kon moom ku xamoon sëñ Touba la nee sëñ Moustapha Saliou dafa xam sëñ Touba ba nga xam ni boo taxaw ak moom dara dootu rëy ci yow sax te dafa mel ni ku doon tàggatoo lu wenee weer wi siyaare na sëñ Cheikhoum sëñ Saliou kon loolu tàggatoo la siyaare dina Daaru Xuddoos sëñ Modou Moustapha lañ ko tuddee nee Cheikh Mamadou Mountakha bi mu wootee liggéey bii dafa demal boppam yëkkati addiyaam jox ko wax ko yéene jim ci am ni ko maa ngi jàpp ni loo mas a liggéeyal sëñ Touba rek yaa ngi doog a tàmbali kon mu sëñ Moustapha cëram daa mat daa fees ba ku doon jaxasoog moom da nga xam fi jamono toll mënatu koo dékku loolu rek ko yóbbu waaye feeñu ko dencit ci kanamu baayam sedd na xolu baayam sedd na xolam kon ñi ngi ñaan bu baax yàlla sunu borom gërëm ko sëñ Touba nangul ko yaakaaram ak ngërëmam ne amul woon jeneen nit ci judul jooju mu sa soxla koo ñaanal gudd fan loo ko ñaanal daal yàlla na nga am ngërëmal sëñ Touba rek kon yàlla na daje ngërëmal sëñ Touba jërë ngeen jëf wallaay fi ñu ko denc kere bi ñu dencee sëñ Saliou moo toog ba ñu daaj ceng bi mu sàng ko mbàjj ba tëj caabi ji doog a ñibbisi moo fa mujj moo tax démb bi muy dem sëñ Saliou fayee ko loolu
tàllal leen sëñ bi ñaanal leen